waa gars yi am na lu jar xalaat am na lu jar bàyyi xel quoi am na lu jar bàyyi xel est-ce que boo parrainé nit ñi nga xam te ne dañ leen a parrainé woon en 2019 est-ce que am nga droit am na foo mën a dem vérifier ba xam ndax kooku du utiliser waat sa parrainage parce que man en 2019 non 2019 man Sonko laa parrainé woon mais Idrissa Seck laa demoon jàppale parce que dama jàppoon ni coalition bi moo fi jëkk bëgg mën a jëlee Macky Sall parce que du question dama ko jàppale parce que dama ànd ak moom wala programme daf ma doy wala dara daf ma doy mais bëggoon naa Macky Sall jëlee jóge fi ma dem soutenir coalition pour Macky Sall jóge fi en 2019 parce que jàppoon naa ni coalition bi moo ëpp doole te malgré loolu sax Pastef moo gagné dëkk bi ma nekk Pastef a gagné largement ma kontaan trop parce que man Macky Sall moom mooy loolu mais après réflexion ni ma toogee xalaat dama ni Idrissa Seck nit ku tayal la nit ku tayal la maanaam nit ku bëgg lu yomb la ba nga xamante ni Sénégal fii ma toll nii amul kenn ku ma mën a wax nii gis nga ku ànd ak Idrissa Seck wala gis nga leen ñu parrainé Idrissa Seck amul ay député yu ko parrainé amul ay maire yu ko parrainé moom kese moo fi soxla parrainage citoyen yi ci ñu mag ñi wax ay politiciens yu mag Khalifa Sall am na 13 députés PDS am nañ 13 députés Pastef am nañ au moins 26 députés yu leen parrainé bennoo noonu Idrissa Seck kese moo fi soxla parrainage citoyen instant yi nii te kenn gisu ko mu parrainé kenn gisul ay nitam ci mbedd mi ñuy parrainé kenn gisu leen ñu mobiliser parrainé waaw parce que gis nañ leen Thiès surtout ci week-end bi jeudi vendredi partout ñu ngi parrainé partout ñëpp gis nañ leen te pourtant mënoon nañ ci bañ a fekk mais Idrissa Seck man jàpp naa ni képp ku ko parrainé woon Idrissa Seck en 2019 te instant bii nii nga bëgg a parrainé Pastef non demal siège ka la parrainé woon nga ne ko sama tur dindi ko quoi parce que loolu lañ nar a utiliser te amul vérification amul filtre naka lañ koy seetlu naka lañ koy vérifier nañ ñu wax bu ñu parrainé woon 2019 te bëgg a parrainé beneen candidat ndax bu ñu parrainé beneen candidat ndax loolu doublon lay nekk wala déet parce que man wóor na ma ni waa kër Idrissa Seck dañuy may defaat à jour la ñu defoon kayit yi dañuy defaat à jour ñoo déposé ko parce que parrainé wuñu nañ bàyyi caaxaan ku leen gis nga parrainé nga wax ma ko donc ñi parrainé woon Idrissa Seck man su ma nekkoon sama koñ am ku ñëwoon ma parrainé Idrissa Seck ci turam dinaa dem ci moom ni ko sawaay parrainage bi ma defoon daaw en 2019 anamu Idrissa Seck anamu parce que ren du moom laa bëgg a parrainé donc sama tur dindi leen ko ci kayit yi parce que loolu lañ nar a utiliser waat donc dama bëgg a xam ba xam na waa conseil constitutionnel am nañ moyen vérifier ba xam ndax lii parrainage yu 2019 yi la wala yu bees la naka lañ koy seetee naka lañ koy xoolaatee parce que Idrissa Seck parrainé wul tappale gi mu nekk musa nekk ci lay nekk ba léegi nii lu jara bàyyi xel la te ñu bari bàyyi wuñ ko xel